jamono ji yëpp at mii kuy seetaan suukaru koor le premier ci weeru koor ba tey le 17 ci weeru koor émission yi boo koy seetaan ci jàmm rek la ñuy wax waaw réew mi bu ñu tiitee tiit laa wax tiit ñun ñëpp ci benn atte bu war a am ci ñaari doomi sénégalais ñu tiit kera bi ñu ne tey lañ leen di atte ñu tëj école yi banque yi tëj grande surface yi tëj commerçant yi tëj kenn ñemewul a génn ñu génne char de combat yi génne ndox mu tàng mi génne militaire yi génne GMI yi génne gendarmerie génne police waaw atte boobu bu ñu yàlla dimbalee ba ñu atte ko te coow jibul jar naa atte waat kon kani dañu koo tooñoon mu kalaame na xam ni li mu am manul am lu ko ëpp xam nga mooy lan mooy ñu setal la ni la defoo dara kon maa ngi ñaan damay ñaan nag dugguma ci politique damay ñaan ngir jàmm kañu kalaame woon ak ka kalaame woon ak ña atte woon maa ngi ñaan daal ñoom ñëpp ñu teg loolu ci suuf ñaan yàlla jàmm loolu la ñu soxla bu ñu fi waxee ba réew mi tàkk billaay lii dootul am ay jamono ngi ci gannaaw yàggul dara ndax def nga lii lu ko waraloon coronavirus jamono ngi ci gannaaw ndax dem nga ziar général lu ko waraloon jamono ngi ci gannaaw ndax gàmmu ji nga lu ko waraloon jamono ngi ci gannaaw ndax wasifa nga lu ko waraloon jamono ngi ci gannaaw ndax julli ji nga jumaa lu ko waraloon jamono ngi ci gannaaw ndax dem nga màkka lu ko waraloon kon bu ñu fexee ba réew mi tàkk ba amuñu jàmm duñu ko tal kon ñu ngi ñaan réew mi yépp nañu jël loolu daal teg ko ci suuf jëm ci leneen jullit yi nañu defar xol yi